leen tey ci Sossokh dafa kaw may tey leen ci Sossokh dafa kaw tey leen ñu jëm ci premier combat spécial bi diggante Ndiaye bu Waalo ak Ñakk Jariñu numéro 2 diggante Ndiaye bu Waalo Ñakk Jariñu numéro 2 ñàkk moo ngeem lu bula li Ndiaye bu Waalo moo ngeem lu ñuul li diggante Ndiaye bu Waalo Ñakk Jariñ ñaga ca ñoom ñaar Ñakk Jariñ jiital pied droit Ndiaye bu Waalo jiital pied droit Ndiaye bu Waalo di dox ci kawam Ñakk Jariñ mi ngi noonu di reculer Ñakk Jariñ mi ngi noonu bi mu fi mujj ci défaite la jógee waaye Ndiaye bu Waalo mi ngi noonu bi mu fi mujj ci victoire la jógee diggante Ndiaye bu Waalo Ñakk Jariñu xeex ñoom ñaar diggante Ndiaye bu Waalo Ñakk Jariñu même na ko mu taxawaat xeex ña ngay xeex ñoom ñaar ba kaawoo du am Ndiaye bu Waalo Ñakk Jariñu Ñakk daan na ko Ñakk daan na Ndiaye bu Waalo Ñakk daan na Ñakk Jariñu daan na Mbour Mel Matador ma daan na Ñakk Jariñu daan na Ndiaye bu Waalo